يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sant ñu jaamu ko ci waxtu wu nekk ndax loolu moo tax mu binduñu ni ñuy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg jaamu gi di jëriñ ku dul yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind te bindeewul ñu dara lu may ñu jaamu ko waaye maa ngi seet ne yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonantu mooy ki ñu yàlla royloo mooy ki nga xam ne moo ñëw ngir leeralal ñu suñu yoon génnee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer génnee ñu ci safara yóbbu ñu ci aljana gannaaw loolu mbokk yi maa ngi dellu ñëw di fàttali sama bopp waaye maa ngi leen di fàttali sama bopp maa ngi leen di fàttali ragal yàlla ak topp yàlla ndax jaam bi li koy jëriñ àdduna ak àllaaxira mooy ragal yàlla ak topp yàlla yàgg naa koy wax fii koo xam ne bu la tiimee mu neex ko yow mu naqari la lim bëgg dina am kooku ku jar a ragal la te koo xam ne buy def li mooy def du tàggu kenn yoonam nekkul ci dara léegi mu toog rek ci xat-xat mu ñëw ne xalas sa papa mënoo ca dara te amuloo foo koy layee wala mu def ko sa yaay wala mu far la ko def yow wala mu def ko sa doom wala mu def ko sa jabar wala mu def ko sa jëkkër wallahi kooku jar na ragal tabaraka wa taala kon nañ leen ragal yàlla te ragal yàlla gi li ci gën a fes mooy nañ xam ne jaami yàlla lañ nañ leen dem jaamu ji yàlla ba dee ñëwal ñu loolu daal mooy li nga xam ne mooy njëriñ li ci àdduna mooy njëriñ li ëllëg àllaaxira mbokk yi ñun ñëpp nañ bokk ju xam ne shahru sawm muy weeru koor te mooy weer bi nga xam ne ci lañ bàyyi koo ñetti fan ci gannaaw weer la woo xam ne moom dee dee na weer la woo xam ne moom dee ayifam jeex na waaye li ñu wax al ibadata mooy jaamu yàlla worshiping Allah loolu dafay des ba abada ila yawmil qiyaama du dañ mukk leneen lu ñëw mën naa jeex waaye jaamu yàlla moom feeg yaa ngi sa rooxu gi fa tabarakallah da ngay jaamu yàlla ba dee ñëwal la kon nag nañ fàttaleku borom bi subhaanahu wa taala ci wax ji mu wax ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni man yàlla de may ki bind doomu aadama may ki bind jinne te dara taxut ma bind ñaar ñii saxalay ni te muy jinneeg doomu aadama lu may ñu jaamu ma kon jaamu gi dong moo tax yàlla indi ñu fii waaye du ëpplante alal du ëpplante xeet du wut pugare xante du wut bi ëpplante xam-xam du dara jaamu yàlla rek inna akramakum indallahi atqaakum yàlla mu ne ki gën ci yéen ca yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen yàlla boole ñu ci jaamu yi nga xam ne dañoo ragal yàlla mbokki jullit yi nañ xisaab suñ bopp mooy nañ seet suñ bopp bi weeru koor wi deexee waaye weeru koor wi dee na bala ñu xisaab ñun nañ njëkk a xisaab ñun suñ bopp lan la ñu weeru koor wi defal ak gannaaw bu weeru koor demee ñun lan lañ war a def ñun ana lan lañ war a mel nañ xool suñ këyit yi nga xam ne ci lañ bind suñu jëf yi ci lañ ko bind ndax weeru koor bi mu ñëwee da nga doon oor ndax nit ñi wax ne oor kan nga ndax da nga doon oor ne nit ñi nañ wax ne ku ñime koor nga ndax da nga doon oor ne ngir mën ne rek fu nit ñi taxaw ne dañ oor may ma wane ne dama oor wala ndax da nga ko doon def te yàlla tax borom bi subhaanahu wa taala ndax da nga doon sellal sa liggéey ndax lépp lu ñuy def te nga xam ne sellut yàlla amul sa soxla yàlla na fekk ne suñ jëf yi yëpp ci biir weeru koor wi du wut ngistal du dara waaye yàlla borom bi buur bi subhaanahu wa taala moo ñu taxaw doon def kon nañ xool suñ kayit yooyu nañ xalaat kayit yooyu nga xam ne kayit yi ñu doon liggéeyee yëpp ci biir weeru koor wi dajale nañ ko loo fa defutoon du fa ne waaye loo fa defoon itamit kenn du ko mën a génne mu ne kayit yooyu nañ seet lan lañ fa bind ci affaire koor lan lañ fa bind ci affaire julli lan lañ fa bind ci def lu baax lan lañ fi bind ci ay lele yi ñu daan def ngay jox nit ñi ndëgoo yu demee ni ki noonu nañ seet yu rafet yi ñu daan def ci biir weer woowu nañ seet li ñu daan saraxe nañ seet yërmande ji amoon suñu diggante ñunu neen nañ xam ne wallahi doomu aadama amut ci àdduna fii loo may li nga xam ne bànneexoo na ko waaye nag ak li nga xam ne mooy li gën a am njëriñ mooy lim defal yàlla nga xam ne dafa des bu ëllëgee mu fekk àllaaxira yàlla nañ fekk ne suñ saxiifa yi ca àllaaxira mu nekk saxiifa yoo xam ne lépp lu baax la fa malaaka yi bi suñuy jëf mbokk yi nañ bàyyi xel ne
nañ laaj suñu damir te mooy loolu nañ laaj suñuy bopp man ndax weeru koor wii moom notal nañu suñu bakkan man ndax weeru koor wii yaral nañu suñu bakkan man ndax ñun niñ ko bëggee woon lañ ko defee wala ndax ni ko yàlla bëggee borom bi subhanahu wa taala ndax weeru koor wu dee war naa jiixital ci doomu aadama bi ci jaamu yàlla yi miinoon ci biir weer wi ndax gannaaw bu weeru koor wi deexee ndax daf koy bàyyi noonu mu dem mbokki jullit yi jullit bu nekk war naa konti boo boppam jullit bu nekk war naa seet boppam jullit bu nekk war naa régler boppam fa tabarakallah weeru koor ñëw na tënkoon nañ seytaane borom bi subhanahu wa taala nañu tënk naa seytaane ubbi naa bunti aljana yi tëj naa bunti safara yi waaye bés ni ki tey nañ xam ne biñ jullee ak léegi seytaane boobu yàlla doon wax léegi tënki nañ ko mu ngi ànd ak ñun te wallahi bala ngaa xam ne loolu mooy dëgg fan yii muy ñaari fan yi julli di barki démb ak démb génnal rek démb tàkkusaan mu nga fekk boori Westfield soo demee wërngal boobu noonu nga xam ne moom lañ fa def xama naka lañ ko tuddee xama phénomène xama naka lañ ko tuddee ti wallahi la fa ne ci tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis ba maa dem ak bi maa dellusiwaat doy na waar wallahi doy na waar te ay julliti kese nag mu mel ni ñu ngi yàkkamti woon weeru koor dee ñu delluwaat ci sayyi'il a'maal maanaam jëf yu ñaaw yi yal na yàlla musal ñu mbokk yi weeru koor dafa am lu ñu war a baxee comme ni ko suma sëriñ daan waxee Omar Bun Jeng rahmatullahi alayhi boo demoon aji Màkka ñëw wala nga oor weeru koor mu dee mu ne war ngaa mel ni koo xam ne da nga duggoon benn koos boo xam ne dañ la doon train ñu seet yow gannaaw boo jógee ci train bi 29 days 30 days nga jógee ci training wallahi bu la gisee war nañoo xam ne sa 29 days wala 30 days yi fa nga ko doon def am na lu taxoon nga ne fa waaye jullit bu génn ci weeru koor xamiwuñ sax ndax ci weeru koor ndax ci weeru koor la bàyyi ko wala bàyyi ko ci weeru koor exemple nañ seet rek suñ jumaa ji tey wallahi daf daan fees wala nga xam ne yeneen waxtu juróom yi danañ den dem ba am juróom-ñaari sappe xoolal sappe bii fu muy commencé ak fu muy jeexee fa tabarakallah démb ji wala fajara tey ji ñaari sapp sax mënuñ ko am ana ñi fi newoon ndax dañ dee wallahi deewuñ ana ñi fi doon julli dañ dee wallahi deewuñ ana ñi fi doon jullee dañ tukki wallahi tukki wuñ ñun ñëpp ñu ngi fi waaye commencé nañ seytaan dañu man ñuy ronqeeku benn par benn ba ñuy commencé es dafay fees ba ca biti fa tabarakallah waaye nag seytaane it foog mu def liggéeyam ndax noonu na ko yow yàlla wallahi doomu aadama tax nga génnee ma aljana waaye danaa fexe ñëwee ko ci kanam ci gannaaw ci ndeyjoor ci càmmoy danaa fexe ba duñ la gëm wala buñ la gëmee ñu tuuti ci yow ci ñoom ñoo laay topp nii la war a toppee ngir bu ëllëgee ma am ñu ma àndal dem may sama safara gannaaw nga ne man safara laay mujj yal na yàlla mosoon seytaane moomu waaye nañ bàyyi xel ne nañ not suñ bakkan comme li sang bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam xare yu métti yi rayante jamante paaka dégg nga dóorante xeet damante ay loxo bëdd ay bët yoon saa salaam bañ ci baxeekoo ba mu ñëwee def ne baxeekoo nañ ci xare bu tuuti bi xare boo xam ne ñii dee nañ ñii laagu nañ ñii seen loxo damm na mu ne lu tuuti la gars yi ne ko ah yaa rasulallah su fekkee lii mooy lu tuuti ba lu mag bi lii bu ñëwee nu ma mel mu ne mooy jihaadu nafs mooy ne leen jihaad ak suñu bakkan yii ndax lépp lu doomu aadama dugg ci loo xam ne lu ñaaw la bakkanam bii moo ko ci yóbbu yal na yàlla musal suñu bakkan bu ñu topp suñu bakkan waaye nañ not suñu bakkan ba mu jaamu yàlla waaye nañ not suñu bakkan ba génn si loo xam ne du jaamu yàlla mbokk yi nañ yedd suñu bopp nañ seetal kenn ku nekk na tuumaal boppam kenn ku nekk gàttañ lu bi nga def nañ ko seet ci waxtu yi nga xam ne dañ ci war a jàkkaarloo ak suñu borom déeyaale ak moom te lu ci raw julli amut ndax sang bi dem na bay wax ne sax awwalu maa yuhaasabu ala al abdi yawma alqiyamati as-salaa fa in saluhat saluha sairu amalihi wa in fasudat fasada sairu amalihi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñu teel a teg yëpp bu ñu ko seetee la ci gën a am solo nga xam ne yawmal qiyaama moom la ñuy laaj mu ne mooy julli yonent bi ne su baaxee lépp baax na su banee nag sa lépp bon na te alquran wax nañu ko inna salata tanha anil fasai wal munkar julli dafay tere lu bon dafay tere lu ñaaw ngay julli nag te mënoo bàyyi lu bon terewul la lu bon terewul la lu ñaaw wallahi seetal sa bopp mbokk yi ñu ngi ñaan ci borom subhanahu wa taala di wax ne rabbana salamna anfusana wallahi yàlla yaa ñu gën a xam suñu bopp te wallahi tooñ nañ suñu bopp ndax yàlla nee na wa maa rabbuka bi salaami lil abid yàlla du tooñ kenn surtout nag ay jaamam kon ñun ñoo tooñ suñu bopp kon ñu ngi tàllal loxo di wax ne yàlla tooñ nañ suñu bopp wallahi boo ñu jégalut yërëmoo ñu
wallahi dina nekk musiba ñeexal ñu ëllëg yawmal qiyaama te musiba moom ñoo ñeexal yawmal qiyaama mooy la nakunna minal xaasiriin danañ bokk ci woy perte yi yenn buñ bokk ci woy perte yi maa ngi delluwaat di fàttali sama bopp di leen fàttali na ñun ñëpp ne leen ragal yàlla borom bi subhaanahu wa taala ndax kenn ku nekk ci ñun xamul kañ la ko dee di ñëwal te dee li ñu alquran wax mooy yaati baxtatan dafay ñëw te buy ñëw day bette amul kenn ku dee di tàggu wallahi kenn xamul kañ ngay dee ndax yàlla moo ñu ko wax subhaanahu wa taala ci alquran laa tamuutu nafsun illa bi izni bakkan du fi jógee du dee lu ma ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala te borom bi nag du ci tàggu kenn de kon nag ñun ñëpp nañ fexe delloo suñu bopp ci yàlla ragal ko te jaamu ko ba dee ñëwal ñu mbokk yi nañ xam ne weeru koor a góog weeru koor de tàgg nañu dem na muy weeru xiwal weeru barke weeru yërmande weeru njëgal waaye weeru itqun mina naar pour gore ci safara ndax loolu la ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon weeru koor a ngoog ay fanam de taxañ na ko fan weeru koor de dem nañu ay guddim tamit taxañ na ko ay guddim dem nañ kon lépp luñ ci doon taxawee ci wàllu koor loolu moom jeex na xanaa déwénati te yéen nañ fekkee déwén taxawaay ñu doon taxaw ci biir weeru koor nga xam ne ay tarawih ay tahajjud ay façon xeet naafila yoo xam ne weeru koor rek mooy tax nga def ko nañ xam ne ndeysaan taxawaay yooyu tamit jeex na waaye nag ci lu soriwul dara nañ bàyyi xel ne coono biñ ci amee woon muy coonoob xiif coonoob mar yii yëpp ndeysaan ak méttit yi ci amoon dana dal di jeex googu muy jeex nag la ci yërëmtalu mooy jaam yi li ci gën a bëri bu dut ku yàlla yërëm ñun ñëpp ñu delluwaat ci suñu jëf yoo xam ne jëf yi ñaaw la nga xam ne mën naa yàq sax ndeysaan li nga xam ne moom lañ bàyyi ko mbokk yi nañ leen naan ñaan yàlla subhaanahu wa taala ni ko saxaaba yi daan ñaanee yàlla bàyyi ñu fi ñuy tuub di def yoo xam ne du noonu la ñu du ko tuub ba bàyyi ñoo fekkee at beneen weeru koor ndax saxaaba yi ñoom bu juróom-benni weer yi njëkk yi jeexee rek commencé nañ tàllal seen loxo ne yàlla ñu ngi lay ñaan weeru kooru déwén yàlla nam ñu fi fekk kon ñu ngi ñaan weeru kooru déwén yàlla nam ñu fi fekk mbokk yi nañ leen continuer ci jaamu yàlla noos mu bëri méeg alal ju bëri jéeg waneexu bu bëri béeg puugare bu bëri béeg yëkkati sa mbagg ak jaay nit ki dooleeg jaay nit ki sa am-am jaay nit ki sa xam-xam jaay nit ki sa dignité jaay nit ki sa place amul benn njëriñ wallahi amul njëriñ li laa xamal ne amul njëriñ ki gën a màgg ci nit ñi ak ki gën a soof ci nit ñi suñ deexee benn place rek la dem ca àll ba rek gas ba mu xóot ñu dal di la suul wallahi gas ba mu xóot rek ñu dal di la suul ana lan moo la fay jëriñ mooy jëf yi ngi doon jëf te yàlla tax kon doomu aadama li ko jig na wàccee boppam xam ne du dara ndax bu seedee cosaanam rek wallahi doo mën a pugarew ci kaw kenn doomu aadama bu mu nekk ma ne comme li ñu ko yonent bi jàngalee bu xalaatee cosaanam wallahi du pugarewu ci kenn te du jaay kenn nag dignité yi tamit waaw ndax maa yan fa wallahi du jëriñ lay jëriñ rek mooy nga nëlbale ci suuf wàccee sa bopp ci suuf xam ne ab jaam nga ndox yàpp suuf moo nekk ci jëmm ji soo xasee dee rek ñu delloo suuf lañ jëlee woon ci moom kon nag su boobaa kon ñëpp nañ préparé loolu nañ koy préparé mooy nañ leen continuer ci jaamu yàlla gi jaamu yàlla comme na ko sang bi daan defee xoolal ku mel ni comme yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla gërëm na ko alquran tuddal nañu ko lu nekk rek ndeysaan wax na ko yonent alayhi salaatu wasalaam ba tax na yonent bi waxuma sax moom aljanaam waaye dem na ba am ñu muy joxoñ fukki nit ne la yéen ñëpp nit yi aljana ngeen yéen ñëpp diw yéen nit yi aljana ngeen yonent boobu nag gannaaw bu mu xamee ne am na aljana bay mën a point ay nit na leen nit yi aljana ngeen moom muy jaamu yàlla di taxaw di julli ba ay tànkam di néewi guddi ba soxnaam na ko ah Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy lii lan la man nag léew yàlla jéggal la say bakkaar amuloo bakkaar looy jaamu yàlla guddi ba say tànk di néewi di fagg Muhammad lii lu ko jar mu ne afala akuna abdan sakura ma xanaa waruma nekk jaam buy di sant yàlla xiiwal lii yëpp ku la ko defal dem ba ne la yow sa aljana ñor na kooku waroo ko fay njëkk xanaa doomu aadama sax bu la defalee njëkk ak terenga da nga ko fay da nga ko fay ba mu yëg ne fay nga ko da nga ko gërëm ba mu yëg ne gërëm nga ko waaye naka yàlla nag borom bi subhanahu wa taala kon yonent bi lii la tontu woon ndey Aysa radiyallahu anha sang bu tere bi ne doomam Fatima kam gënoon a sopp gën koo bëgg ngir jege gi mu ko jege woon mu ne ko Fatima maa ngi lay dénk man Muhammad maay sa baay bul ñëw mukk yawmal qiyaama
naan yonent bi suma baay yëkkati sa mbagg nit ñi ñëw indi ay julli ay saraxe ay jaamu yàlla ay asaka ay aj màkka yow nga tëdd fa naan yonent mooy suma baay laa yan fa wallaahi du jëriñ. yonent bi moo wax lii doomam Fatima waaw bu yonent bi waxee lii doomam ñun fu ñu jëm nga xam ne yonent bi sax xamuñ ñu tudd dañ koo dégg rek gëm ko na lii mooy diine bi mu indi ñu topp ci kon nañ leen fagaru nañ leen góorgóorlu ci suñ jaamu yàlla mbokk yi nañ jaamu borom bi te bu ñu rëy rëylu yàlla mu ne moom rëy manaanam rëy man yàlla maa ko làmboo ku ma ci fekk nag dinaa la toroxal kon demaat muy rëy rëylu di dox di dingaasi yàlla nañu hey defal ndànk lan taxriqal arda walan tabluqal jibaala tuula manoo ko bënn suuf si te xiili si kaw manoo koo jot ngir kowe kon defal ndànk bés dina ñëw danañ leen tëral tàllal la bés la sang la takk la fa tabaaraka laa yóbbu la foo xam ne fët sax doo ko mën a def kon lii ku wax xalaat wallahi la ibnu omar waxoon wala omar ibnu xataab waxoon doy na sëkk mu ne kafa bil mawti mawisa dee rek doy na waare ndi nga fi meloon ñëpp tiit si yow ñëpp ragal la ku la gis de musul si yow bés ñëw xale bu tuuti bi sax bu ko neexee ñëw ngëp sa tànk yëkkati ko te doo mën a wax dara wallahi wal yawm doomu aadama ak mujjam wallahi bu ko xamoon adduna bi du ko jëral dara la may ut fi rek yóbbal boo xam ne yóbbalu àllaaxira lay doon mbokk yi yàlla buur bi subhaanahu wa taala mu ne inna llaziina yastakbiruuna an ibaadati am na ci jaam yi ñoo xamante ne dem tax bay rëy du jaamu man yàlla nam leen neexee lañ koy defee waaye du wut man yàlla di ma neexee mu ne su boobaa maa ngi leen di xamal ne jaam yooya danaa leen dugal safaraw jahannama te buñ duggee safaraw jahannama daaxiriina dañoo sax biil ci biir ak safaraw jahannama boobu yàlla yàlla musal jóge safara abo zarin nee na suma xarit ba te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama soppe ba te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa am ay mbir yoo xam ne dénk na ma ko mbir yoo xam ne jàmm rek la may jural te képp ku ko defi jàmm la lay jural mu ne suma xarit ba daf ma wax ne ma bul ragal mukk ku la yedd ci yàlla yàlla nee na yonent bi nee na bu la neexee sax saaga ma wallahi wala mu was yàlla nee na yonent bi nee na kuñ ci saaga jëlal kuñ ci bañ tamit jëlal kuñ ci toroxal jëlal waaw kuñ ci wàccee sa daraja jëlal ndax jar na ko yàlla nee na yonent bi nee na suñ ko mënoon ñun ñëpp ci loolu la ñoo dee wallahi wala mu was di nettali rek yàlla nee na yonent bi nee na yàlla nee na yonent bi nee na mu ne ko Abu Zarin mu ne ko bul ragal mukk nag ku lay yedd ci yàlla nee na ak yonent bi nee na suñu boo sax ne da nga bëri wax waaye bu boobaa nag santee ko sa borom subhanahu wa taala mu del na ko mu ne ko mu del ne mu digal ne ma allah aqula illa al haq la gën a tee am solo suma xarit ba suma soppi ba digal na ma bu ma wax mukk lu wax neex bu ma wax mukk lu dëgg wallahi wala mu was nañ kenn léegi nag kenn ku ne muy man mii di wax yow mii jàkkaarloo ak man kenn ku ne na xisaab boppam ci wax dëgg su wax dëgg ñëwee buñ ko mëfal kenn ku nekk waxal dëgg te yàlla tax mu ne walaw kaana murran doonte woon dëgg gi dafa wex waaye nañ wax dëgg ga loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ jaam waaye mu raawaxa pour ne rek naa wax nangam ñu sopp ma dinaa wax nangam ñu jox ma dinaa wax nangam ñu waa diw nangam amul solo amul njëriñ li am njëriñ ci àdduna yàlla nee na yonent bi nee na suñ kilifa yu baax yi fi nekkoon ci loolu lañ dee ñu fi amee woon ay masaahib amee fa ay turuq jiite fi ay nit di yar ay nit yàlla nee na yonent bi nee na wallaay ci lañ rawee ñëpp ak jàng alquranul karim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم yal na yàlla sàmmloo ñu suñuy làmmiñ yal na yàlla sàmmloo ñu suñuy cër yal na yàlla sàmmloo ñu suñuy tànk yal na yàlla sàmmloo ñu suñuy bët yal na yàlla sàmmloo ñu suñ bépp yëngatu lépp lu ñuy yëngatu yàlla nekk yàlla buñ demee ba tarfa def luñ war def yàlla ñu ko yàlla jégal aqimu salaata ya ibadallah يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد